Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Laa sama jigéen. Kii de sama jàmm la. Jamu naa la. maa ngi fay. yaa ngi ci jàmm. Maa ngi am jàmm ba. Maa ngi nii rek. Maa ngi nii rek. yaa ngi ci jàmm ba. Alhamdulilah. alhamdulilah. Waaw dama naan naa kay. yaa ngi ci jàmm ba. Jàmm ba. bàyyi Non bàyyi ma la sax. ana Fatou. Fatou ma nga ba. ma nga fay ëppal ba tey. Fatou di dund ko rek. tey sa wàllu dina aay. Fatou rek la war a def. Fatou tey sa wàllu. waaye yaa ngi ci jàmm. maa ngi sant bu baax. alhamdulilah. na ngeen def. nan de naa la du ne. maa ngi sant bu baax. Bilaay wala. yow fan la mën a waaye dina dégg. maa ngi nii rek. mais yaa ngi ci jàmm. maa ngi sant bu baax. naka ba daal. sant rek. yaa ngi ci kaw. alhamdulilah. alhamdulilah. tey moom toogaay bi du yàgg. ndax daa mel ne dama laa fekk si yoon. dem doon dem nii damaa doon xëy. waaw xam nga fee ne maanaam bi may ñëw. maa faa kiiwul daal mu ne woon naa. yow tamit sama xarit nga xam naa la. yow. xam naa la jël sa ngay wax. damay am kersa sax di ñëw. déedéet amul benn problème heure boo soxlaa rek ñëw. maa ngi fi am jàppal si lii bariwul na. baax na damay génn loolu. baax na baax na baax na. yow kay mën a yàggal damay dem léegi ndax xale yaa ngi. waaw nuyu ma Fatou sa bopp nag. waaw bal Fatou bal Fatou. waaye kii waaye. ana Fatou Fatou. maa ngi fi jaay ñëw laay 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 li jaay ne nga toj na wuy ne nga toj na li jaay waaw kay toj na neen léegi ndogu laa ngi nii liñ bëggoon a ndogu. moom la noonu ndogoo kon waaw kay. laay laay li laay yaa ngi ko jëlal. ay waay foo ko jëlee